pour nga doon président fii ci réewu Italie faaw say at mat juróom fukk maanaam képp koo xamante ne say at matul juróom fukki at mënoo doon président fii ci réewu Italie day mat juróom fukk rek wala mu ëpp ko. pour nga doon fi président aussi faaw nga am nationalité italienne c'est-à-dire faaw nga nekk doomi réew mi mais bu fekkee ab doxandeem nga jóge ca ginnaaw ñëw ci réew mi mënoo nekk président. beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy pour nga nekk président faaw nga nekk nit koo xamante ne moom nga sa bopp c'est-à-dire di nga nekk nit koo xamante ne yoon toppewu la dara. beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy pour nga nekk président faaw nga am droit de vote c'est-à-dire faaw nga mën a dem ci mbañ gàcce yi pour mën a voter. bu fekkee da nga nekk koo xamante ne yoon daf lay topp wala mënoo dem ci mbañ gàcce yi nga voter mënoo nekk président ci réew mi di réewu Italie. beneen bi ci topp mooy naka la ñuy falee président de la république fii ci réewu Italie. wax naa la ko ci première partie vidéo bi nee naa la bu fekkee Sénégal pour ñu fal président de la république population bi ñooy dem ñu voté ji. bu fekkee Italie nag du population bi ñooy dem voté ji mais Sénat bi ak assemblée bi ñooy daje. dëkk bu nekk ci réewu Italie c'est-à-dire dëkk bu ci nekk dafay jël ñetti ndaw yoo xamante ne moo koy taxawal ci Sénat ak assemblée boobu noonu ñoom ñooy daje pour ñu mën a fal président de la république bi. kon jàpp leen ko bu baax a baax fii ci réewu Italie pour ñu fal président bi Sénat bi ak assemblée bi ak dëkk bu nekk ñetti représentanté ñooy daje pour ñu mën a fal président de la république bi. bu fekkee ne parlement bi fal na président ba noppi parlement boobu noonu mënatut a fal beneen président c'est-à-dire parlement bu nekk benn président nga mën a fal mais mënoo fal président falaat ko. pour ñu falaat beneen président dañuy tas assemblée boobu noonu tas sénat bi formé waat beneen assemblée ak beneen sénat pour ñu mën a falaat beneen président bu bees. fii ci réewu Italie président bi dina toog juróom-ñaari at c'est-à-dire mandat bi nga xamante ne moom lay am juróom-ñaari at lay durer. beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy président bi bu fekkee dafa toog ba mandaam jeex du question dañ koy bàyyi rek ne ko demal soxlaatuñ la déedéet dañ koy jël boole ko ci sénat bi c'est-à-dire bu fekkee ne mandaam jeex na dañ koy jël boole ko ci membre yi nga xamante ne ñoo composé sénat bi mais nag mandat bi nga xamante ne da koy am ci sénat bi du jeex maanaam ba keroog muy faatu mandat bi nga xamante ne moom lay am ci sénat bi du jeex. ci 18e siècle français bi nga xamante ne moom la ñuy wax Montesquieu divisé na pouvoir yi bu fekkee ci français sax jàngal nañu ko ñu ne ñu les pouvoirs sont trois: le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire. bu fekkee président de la république fii ci réewu Italie nag amul benn pouvoir boo xamante ne teg nañ ko ci loxoom ne ko yow yaa koy gouverner déedéet. mais benn bu nekk ci pouvoir yooyu noonu am na ci ndogal boo xamante ne moo ko ci xaar. bu ma ñëwee ci pouvoir législatif bi ñu koy waxee ci italiano il potere legislativo bi nga xamante ne assemblée bi moom lañ ko dénk ak sénat bi. fii ci réewu Italie président de la république bi mën naa tas assemblée nationale bi ak sénat bi naka la koy tasee. bu ñu fàttalikoo ñetti weer ci ginnaaw président bi tasoon na assemblée bi ak sénat bi loolu moo waral ñu defaat élection ba Giorgia Meloni falu. lan moo taxoon mu tas ko parce que Mario Draghi dafa dem ba xam ne mënatut a doxal mu présenté démission. jamono ji nga xamante ne ci la présenté démission nag président bi ci la tas li nga xamante ne mooy assemblée bi ci la tas sénat bi mais nag du question da koy tas bu mu ko neexee déedéet mais da koy tas 70 jours avant élection yi c'est-à-dire 70 giorni avant élection yi lay tas assemblée bi tas sénat bi bu ko defee mu organiser waat beneen élection boo xamante ne beneen assemblée bu bees mooy ñëwaat ak beneen sénat bu bees mooy ñëwaat mooy assemblée bu bees bii ak sénat bu bees bi ngeen di gis ci réew mi. bokk na ci ponk yi nga xamante ne moom lañ jox président de la république fii ci réewu Italie. bu fekkee ne tas na assemblée boobu ma la wax ba noppi moom mooy organiser waat yeneen élection c'est-à-dire pour ñu organiser élection président de la république bi mooy ki nga xamante ne moo koy organiser. yemul ci organiser élection nag mais bu fekkee aussi parlement bi c'est-à-dire assemblée bi ak sénat bi dañoo voté benn loi bu bees
président bi mooy ki nga xamante ne moo war a càmbar loi boobu noonu ba xam dëppoo na ak règle yi nga xamante ne moo nekk ci constitution bi. bu fekkee ne dëppoo na ak règle yi nga xamante ne moo nekk ci constitution bi da koy signé bu ko defee loi boobu noonu daal di valider. bu fekkee nag loi yi nga xamante ne moom lañu voté ci assemblée bi ak sénat bi dëppoowut ak constitution bi, dans ce cas là président bi da leen di delloowaat loi bi ne leen xoolaat leen loi bi bu baax a baax, ponk yi nga xamante ne dafa saafawante maanaam dafa contraire ak li nga xamante ne mooy constitution bi ñu daal di koy jubbanti. bu ñu ñëwee ci beneen pouvoir bi nga xamante ne président bi am na ko muy le pouvoir judiciaire, ñu koy tuddee il potere giudiziario. Président de la république comme ni mu amee ci Sénégal mën na libérer ay prisonniers, c'est-à-dire bu fekkee am na prisonniers yoo xamante ne jàpp nañ leen ñu nekk ci kaso bi, président bi mën na leen a libérer. bokk na ci fonction yi nga xamante ne président de la république bu italienne bi am na ko mooy mën na nommer 5 juges de la cour constitutionnelle. yemul ci loolu waaye président bi aussi mooy jiite conseil supérieur de la magistrature fii ci réewu Italie. bu ñu ñëwee ci beneen pouvoir bi nga xamante ne moo ci topp mooy le pouvoir exécutif, ñu koy wax ci langue italiano il potere esecutivo. ki nga xamante ne mooy président de la république bi bu ñu falee premier ministre bi ba pare moom mooy ki nga xamante ne mooy signé. bu ko defee premier ministre bi mandat mën a valider, mais bu fekkee président bi signé wut mandat premier ministre bi du valider. c'est-à-dire Giorgia Meloni mi ngeen di gis mu nekk premier ministre fii ci réewu Italie, gis ngeen ko fan yi mu dem ci palais bi, président bi daal di signé ab document bi nga xamante ne mooy wane ne moom léegi mooy président gannaaw bi mu waatee ba noppi. incha allah naa na ci defal vidéo wax leen yooyu noonu yëpp détails yi nan la bi mu signé ak dossier yi nga xamante ne échangé na ko ak présidente del consiglio bu bees bi nga xamante ne moo ci nekkoon. yooyu noonu yëpp incha allah naa leen ko expliqué bu soobee yàlla ak gouvernement bu bees bi yëpp naa leen ko expliqué bu soobee yàlla. mais président de la république bi mooy signé document bu ko defee mandat premier ministre bi mën a valider. yemul ci loolu aussi premier ministre bi bu fekkee dafa fal ay ministre, c'est-à-dire premier ministre bu fekkee dafa organiser maanaam defar gouvernement ba pare, président bi mooy càmbar ñi nga xamante ne ñoom la fal, kenn ku nekk ci ñoom moo koy càmbar ba xam mën naa taxawee fonction yooyu noonu nga xamante ne moom lañ ko jox, c'est-à-dire ba xam nekk ne nit koo xamante ne yoon toppewu ko dara, wala nekk ne nit koo xamante ne ku ñu mën a wóolu la ngir dénk ko poste boobu nga xamante ne moom lañ ko dénk. ba tey président bi bàyyeegul gouvernement bi, parce que bu fekkee dafa génne ay décret yu bees wala mu génne ay règlement yu bees, président bi mooy signé bu ko defee règlement yooyu wala décret yooyu mën a avancer. c'est-à-dire bu fekkee Sénégal président bi mooy génn, Macky Sall mooy génn wax li muy wax signé après mu jeex. bu fekkee ci réewu Italie ce n'est pas le cas. premier ministre bi mooy ki nga xamante ne mooy andi ay décret ak ay règlement, bu ko andee da koy jébal président bi. président bi mooy saytu règlement yooyu noonu, président bi aussi mooy saytu décret yooyu nga xamante ne moom la ko premier ministre bi jox ba xam dëppoo na ak constitution bi. bu fekkee ne dëppoo na ak constitution bi mu signé ko, bu fekkee ne dëppoowut ak constitution bi da ko koy delloo mu càmbaraat ko. bu fekkee aussi ne gouvernement Giorgia Meloni mi dafa andi ay facture wala ay budget pour mën a doxal benn projet, président bi mooy saytu facture yooyu noonu, mooy saytu aussi budget yooyu noonu ba xam xaalis bi ëpp na wala ëpput wala manqué na wala xaalis bi fan lañ koy dugal. bu ko defee mu mën a signer document, bu ko defee xaalis bi wala budget bi mën a dem ci jëwriñ yooyu ñu mën a doxal seenu liggéey. bokk na ci responsabilité yi nga xamante ne président bi moo ko yor fii ci réewu Italie mooy yeneen fonction wala yeneen ndombal tànk yi nga xamante ne moo nekk ci gouvernement bi. bu fekkee premier ministre bi tànn na ko aussi moom mooy ki nga xamante ne moo koy valider, bu ko defee ñooñu seen ay ndomb tànk yooyu noonu mën a valider. bokk na ci ndombal tànk yi nga xamante ne moom la ñu jox président bi fii ci réewu Italie, wax naa la ko sànq, mooy ki nga xamante ne mooy organiser élection fii ci réewu Italie. beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy référendum nag buñ ko waxee maanaam mooy voté boo xamante ne da ngay voté si wala non.
am na ci vidéo yoo xamante ne expliqué naa la ko ci YouTube bi, mais je pense que ne ñu bari ci yéen xam nañ lan mooy référendum. Pour ñu organiser référendum fii ci réewu Italie aussi, président de la république bi mooy kiy organiser élection yi. bokk na ci ay fonction président de la république fii ci réewu Italie, bu fekkee dañuy joxe ay médailles wala ñuy joxe ay grade, moo xam ci armée bi la wala moo xam dafa am ay étudiants yu génn am ay diplôme yu baax, ki nga xamante ne moo chargé woo jox leen diplôme yooyu wala grade d'honneur yooyu noonu mooy président de la république bi. bu fekkee aussi gouvernement Giorgia Meloni bii wala gouvernement bu mu mënti doon dafa signé ay traité, c'est-à-dire mu signé ay contrat wala ci beneen dëkk boo xamante ne bokkut ak réewu Italie, président de la république bi am na droit xool traité yooyu noonu ba xam dafa dox ci intérêt Italie, c'est-à-dire nekkul ay traité yoo xamante ne dafay gàllankoor réew mi. bu fekkee dafa nekk avantage ci réewu Italie, dans ce cas là mën na bàyyi mu sedd, mais bu fekkee traité yooyu noonu dafa nekk ay traité yoo xamante ne mën na gàllankoor réewu Italie, président de la république bi am na droit dàq traité yooyu noonu, c'est-à-dire bañ a valider traité yooyu noonu. beneen bi nga xamante ne bokk na ci fonction président de la république fii ci réewu Italie mooy état de guerre, maanaam bu fekkee guerre dafa am, ki nga xamante ne mooy déclarer état de guerre mooy président de la république bi. bokk na ci fonction yi nga xamante ne moom la président bi am fii ci réewu Italie. bu fekkee ne maanaam 31 décembre dafa ñëw, xam nga 31 décembre bu ñëwee da ngeen di gis Sénégal Macky Sall dem ci télé RTS ak yeneen télé yi taxaw di def discours, def bilan bi nga xamante ne moom la def ci at yi wala bilan bi nga xamante ne moom la def ci mandaam, wax aussi at yi di ñëw lan la ciy war a def. bu fekkee ci réewu Italie nag 31 décembre dafa jot, ki nga xamante ne mooy taxaw wax ak population bi mooy le président de la république. bu ko defee mu def bilan yi nga xamante ne moom la jot a doxal, moo xam at bi weesu la moo xam at yi nga xamante ne mooy ñëw ci kanamam. beneen bi nga xamante ne moo ci gën a yéeme aussi gën cee sew mooy lan, muy parlement italien. je dis bien parlement italien mën na gis gouvernement Giorgia Meloni muy doxal ci doxalin boo xamante ne dëppoowut ak yoon, wala muy doxal ci doxalin boo xamante ne arrangé wut réewu Italie. bu ko defee ñu voté pour mën a daaneel nguuru Giorgia Meloni. mais bu fekkee président de la république bi parlement bi amul ci moom benn kàttan pour mën koo daaneel, c'est-à-dire bu fekkee ne président bi dafa jàdd yoon, parlement bi mënut a daaneel président bi, mais nag mën nañ ko yóbbu ci yoon atte ko. dafay dépendre rek ci ban njaaxum wala tooxi doona la def. xam naa di ngeen ma laaj premier ministre bi yan mooy fonction, parce que li mu fi tudd yëpp président bi mooy ki nga xamante ne moo koy taxawoo. incha allahu taala li ma leen waxoon mooy lan mooy différence entre président bi ak premier ministre bi. président bi wax naa leen yan mooy fonction, incha allahu taala ci yeneen vidéo yi dinaa leen wax ki nga xamante ne mooy premier ministre bi yan fonction lay taxawee fii ci réewu Italie incha allahu taala. Grazie mille e non dimenticate mai che vi voglio tanto bene. Grazie a tutti quanti.